actualité bi nii très rapidement rek 22h 20h moo jot ba teg 23 minutes muy kàddu yi nga xam ne Zarko yëkkati na ko teg ko ci kaw ndodd ñi nga xam ne moom moo di sunu kër gu njëkk ga. waa Albourakh TV ñu ngi leen nuyu de passage ñoom Baye Ndiaye ka ñoom Aziz waa kër ga yëpp ak pël bu rafet moo doon def émission invité ñaari mbër. benn mbër bi sax man xaw ma ko de xaw ma tigre la tudd xaw ma fiir xaw ma nu mu tudd sax mbër bi. mais ay bal la wax waa jooju. daa traité Zarko borom ñaari tour ci plateau Albourakh mooy émission guddi gi bi pël du def suñu sister ñu ngi koy nuyu. moom Zarko rafetul loolu de Jimbori gën na wax ay bal moom it déclaré wax ay wax yu rëy dal ci kaw waa Albourakh dal aussi ci kaw ki nga xam ne moom moo di pël. waaw wax na ay wax yu rëy de man am na yoo xam ne moom mu ko mën a waxaat fii. léegi nag ñu bëri ci axlu làmb nee nañ erreur bi mi ngi jógee ci Albourakh ci plateau pël bi. que ni pël waru woon professionnalisme permettre ko woon. muy nangu nit di toog di wax lu ñaaw nit ku nekkul ci plateau bi. donc premièrement est-ce que nit am na sañ-sañu toog ci plateau traité beneen nit ku nekkul ci plateau di ko traité de borom ñaari tur yi. est-ce que ki doon coordonné ki doon présenté émission bi aussi. waroon na bàyyi doon mu sedd donte man extrait yi ma ci saraan tuuti maa ngi dégg pël naan rafetal leen wax ji Zarko aussi waxam bi mu wax génn wax ay wax yu rëy ne wax ay wax ba tudd jëkkëru pël bu wax ay wax yi am na yoo xam daal Jimbori xam nga man je suis mal placé pour wax ci mais doon na loo xam ne daal actuellement nii ci milieu làmb bu loolu la ñuy waxtaanee lan ban lecture nga am ci coow loolu. waaw waa Albourakh ak Zarko. waaw xam nga Zarko fi coow li àgg Zarko moo ko fa yóbbu. ni tooñ ka nga ne moo ko yóbbu. non xam nga tey ma wax la dara. waaw ñoom grand yi ñoom xam nga ñooy grand yi. ñoom ñoo commencé loolu booy yeggale. dëgg la de. non demal nga teg ay signature am rek. di nga si gis signature boo xam ne li muy wax grand frère am ay ñoom Gris Bordeaux yooyu. wax dëgg yàlla. xam nga tey nit traité la borom ñaari tur taxul nga doon ko. mais boo tontu bi daal moo indi coow li xam nga làmb ci sóob ci coow lay dox quoi làmb coow la. yaa ngi dégg. booy bi tamit bu ko waxee loolu Zarko da ko war a muñal lool rek. mais bu ko gisee beneen yoon. mun na ko wax booy waxati waxeel nii. moom munoon na jël numéro booy bi parce que ñoom ay bad buzz la ñuy créer pour ñu ràññee mbër mi mooy ban mbër. nangam gisoo ku ciy dëkk nit danka naan yow góor jigéen nga bu ma la jàppee xam nga nangam waxal rek gis naa benn mbër taxaw ak beneen mbër naan ko bu ma la toog jàppee dama lay nangam taan si devant micro yi devant caméra yi yu dëgg xoola làmb daal ma wax la dara Zarko si boppam na xool signature yi rek signature yi mu doon def xëpp sawu mbaam wala mu sotti la dara wala mu wax la yenn wax yi loolu da kay def di ruube indil la problème boo xam ne mooy loolu du dëgg booy bi lii mu def ci plateau bi pël sant ko de moo jekki-jekki wax ko est-ce que pël mënu ko woon yamale pël mënu ko woon yamale moo te mu génnee wax ji ba pare mu ne ko fii ne non gis nga ko pël parce que loolu la Zarko pourtant pël mi ngi ko doon yamale waaw non gis naa mais mbëri est-ce que du Zarko dane pël ni yamale bi doyul quoi pël nee na ko na rafetal leen quoi pël mu wax dëgg yàlla nee leen na wax ji rafet quoi mais Zarko nee na pël waru woon yam foofu daa waroon fexe ba et puis Zarko day wax que ni lan moo tax ñu wax loolu waa Albourakh jëlaat ko publier waat ko loolu bokk na ci li ko gën a naqari moom Zarko mani bu Zarko noppi woon affaire bi du def effet ay doomam seetaan ko ñu woon ko waaw doo ma déglu wax ji tay ñoom li ñuy waxante yëpp li mbëri di waxante ci internet yëpp boo ko tegaatoon musiba am mais bu combat bi passé ñun sénégalais sax dootuñu jàpp lool muy dara du dëgg kii am seexuñu combat mais ñoom seen plateau yi gis nga fi lu raw loolu Jimbori loolu ëpp na foog nag toog na non am na ñu xam dañ naan diw jigéen nga yow darab ngay woddoo ngay ngemboo nangam wax yooyu ñoom buñ ko ciy génnee ñoom ñëpp a ciy ànd déggoo génne ko mais boo yooyu laa wax de boo yuy doog a ñëw lañ ñu xëy di ko def parce que lu mag lu xale lu naar bu ndaw bi di def ci naar yu mag la ko déggee ndax booy bi da nga ko naan bàyyil yooyu te leader yu mag yi di ko def seen signature yi lu nekk lañ ciy waxante waxal loolu mooy affaire bi mais làmb moom booy bi lan mayul loolu mu wax ko n'est-ce pas du dëgg bu doon man la damay bàyyi ba émission bi pare ma woo la téléphone pour artu booy bi ne ko bu ko defati defal nii
comme moom niñ ko daan conseil mais yow Zarko du yor doomam yor jabaram nit ñi xam ko ba pare Zarko di góoru yàlla ba pare ni muy bëree ak Zarko doo ko xool naan ko borom ñaari tur kon moom xam nga Zarko ma wax la dara dafa mën showbiz de xamoo lool waaw dara day génn muy yëngalaale ci nii jaarale yëngalaale xoola boo demee mi ngi dégganteeg pël sax di ree moom na xumbar rek yëngal affaire yi neex waaw waaye loolu la quoi moom nit mais xam nga man boo ma nee góor jigéen du ma si àddu sax parce que yow man du ma loolu du dëgg mais ñoom dañuy neexal rek loolu mooy affaire bi te ñoom ñoo ñëw si plateau yi di neexalaan wax dëgg yàlla gis nga ko loolu rek la mais du leneen quoi d'accord waaw d'accord jërëjëf Jimbori kontaan nañu bu baax a baax ci bi la émission nga xam ne moom moo di traité ka fàttali sénégalais yi rek ni man ak Jimbori mën ngeen ñu di xaar ci kër gi Trace 221 TV mercredi bu jot ak dimanche bu jot bu waxtu wi ni jotee 19h jàpp li nga xam ne moo di 20h30 20h30 nag jot na Jimbori waral ñu mën a laali jotaay bi waaye la nga tàggoo te Sénégal yi nga xam ne ñu ngi doon non yàlla na la yàlla defal jàmm liggéey bi ngeen sumb nii yàlla na jóg si kaw yàlla na mel ni sooroor ba ca Màkka amiin waay addina moom gëm sa bopp rek moo fi nekk te balaa mu ne nux foog mu ne war quoi waaw loo gis lu neex rek metti woon na te lu mettiwul du neex xam nga góorgóorlu leen rek yàlla na yàlla defal leen jàmm inchallah defal jàmm téléspectateurs yi doon seetaan yëpp ku fi doon dugg di seetaan tawat boo am ak jafe-jafe boo am yàlla na ko yàlla saafara ci barke Seydouna Muhammad macha allah alors As ñu jàllale plateau spécial bi nga xam ne presse en ligne bi ñoom ñoo koy préparé ak ki nga xam ne moom moo di leader bu génération consciente di Pape Diouf l'une des plus belles voix de la musique sénégalaise donc muy en route vers Paris Lopal le 27 décembre Pape Diouf face à la presse mu la doon benn plateau spécial boo xam ni plateau bu mag lay doon grand plateau presse bi daa di toog journalistes yi ñu def plateau bu rafet def chapiteau def décoration Pape Diouf toog jano ak presse en ligne bi ñu koy laaj ay questions ci préparation Paris concert boobu nga xam ne moom moo di grand bégué di am Paris fu fekkee Lopal le grand rendez-vous nag moom mooy incha allah le 27 décembre les Sénégalais de la diaspora ñëpp di ko daal di préparé merci beaucoup As mu doon loo xam ni ñëpp ñu ngi koy préparé donc presse en ligne bi ñoom Cheikh Ibra ñoom Mass Dakar Live ñoom Paco ñoom Mbaye Diop ñoom Fifita Zeyna Bamba Lalla Rasoul ak ki nga xam ni moom moo di sunu frère bi nga xam ni moom moo di Albourakh bu sans limite man aussi Diagne je serai ci biir plateau bi donc fàttali leen rek di Pape Diouf moom mooy préparé concert bu mag boobu nga xam ne moom moo di am mooy am fële ci Paris Lopal le 27 décembre waa Paris ñëpp préparé nañu ko ngir mën fa def spectacle bu inédit merci beaucoup As alors ñu jàllale aussi Daba Sey ak ki nga xam ne moom moo di Gofal production ak Penda Events Prod ñoom ñooy tëgg guddi gi nga xam ni guddi goo am solo la muy guddi ko reetaan guddi humour waaye ñoom groupe ñànku ndaayaan Doucouré ak ki nga xam ni moom moo di Baye Guédé ñoom ñëpp daal def li nga xam ni mu ak Mandumbe ñoo def délégation dem fi nga xam ne moom moo di Italie ànd ci ak Daba Sey fële ci Italie Napoli ñu waajal ko bu baax a baax jeudi 1er janvier lay am incha allah ñu ànd ci ak sama bàjjan national nga xam ni moom moo di Penda Events Prod ak nga xam ni moom moo di Gofal production ñu daal koy préparé te xam ni loolu guddi la bu rëy rëy waa Italie ña ngay takku boo mel ni takku naanaa ñëpp pare nañu pour préparer li nga xam ne moom moo di jeudi 1er janvier foofee ca Italie Napoli alors nga baal ma rek ñu nuyu aussi sunu xarit bi nga xam ni moom moo di Mouha nag moom mooy le meilleur vendeur jëm ci lépp lu jëm ci aliment bétail moo xam muy ngooñ muy foin moo xam muy dugub muy mboq muy gerte lépp loo soxla ci aliment bétail boo demee ci suma xarit bi nga xam